Aïcha mu ngi noonu comme ni ma leen ko waxee damaa ñëw fekk fi nga xamante ne moom mooy Alboury defe naa ne Alboury ñëpp ko xam adduna bi ñëpp ko xam ndax moom day dundee ngoram moom ngoram lay dundee moo tax mu neex ma dama koy nuyu bu baax a baax bàyyi ko mu ñu ma téléspectateur yi ñuy seetaan Jama TV. añagunu li gën a métti ci àddina mooy xiif ba heure bi 15 heures ñu ne ci waañ bi di def lu leen neex affaire yi gili te mënoo cee ñam fi mu ne nii barki Seydina Muhammad non problème bi sama saanee nekk di lekkante bëgg nga ma wax waaye dinaa wax waaye lu ma wax rek jàppal ne du sama sago bilaay damay wax nii rek na def alhamdulilah waaw Assane Fall. lan nga may wax si Assane Fall. Assane Fall mooy borom global texte borom tisi global texte til li loolu wax dëgg yàlla moom bu xewlee xam nga ne nii rek la mën a mel dañuy bàyyi lépp li nga xam ne moom lañ jàppoon ñëw teewal ko ndax liw bi ngelaw li la du dëgg waaw Assane Fall dafa nekk nit koo xam ne Fall njëge yaaram jëm jàllo jaaji Fall foofu laa koy jaar maasama nee na Fall nee naa la moom ku baax ci réew mi rek moom ngay jàppale wax dëgg yàlla xama di taxawu gars yi di taxaw surtout mbëri ndaw yi bëgg làmb nag Assane Fall bisam bii nii rek la mën a mel nee naa la buñ demee bay sat di nga xam ne kan mooy Assane Fall wax dëgg yàlla ñun ñëw nañu ndekki nañu fee ca kër gu magga ñëwaat fii ci kër gu ndaw gi fas yéene añ boo xoolee waaj bi jël ngeen ko suma juumul jël ngeen ginaar yi ay ginaar yu am yaram wax dëgg yàlla bis bi daal ñun tuutiwul wax dëgg yàlla moom la ñu waajal ñëw ci bis bi pour gunge ko isaat wan na ko ñun dañoo jeex ci yow mais loo si mënti dégg da ngaa war a woddu ndax damaa woor te yaa ngi bëgg a yàq sama koor mais bàyyi xaw ma nu mu tudd bàyyi large mais bàyyi am na solo ci réew mi ñu si def alerte état bi am na solo bàyyi daal ci gàttal bàyyi man neex na ma bis bi daal mi ngi noonu bisu Assane Fall bi dama bëgg ñu gunge ko yóbbu ko stade mu def li mu war a def xam nga ñaari mbër yi ku ci daan affaire yi jig la nga ñëw seet siwaat global texte waaw mu def ak yow teraanga ndax moom teraanga moom moo ko yeyoo waaw man mi di wax ak yow. loolu jërëjëf. ayca bi noonu dama lay daal di bàyyi yow tamit nga daal di lan ngay wax tey Jama TV. Jama TV waaw télé bu am solo la ci réew mi gis nañu seen i information wax dëgg yàlla kontaan nañu si waaw boobu nekku leen fii tamit buñ ne lii la ngeen ne lee la yéen a ngi xool information yi jaar yoon ngeen koy joxe nekku leen fi di sosal kenn wala ngeen di fenal kenn wala ngeen di duulal kenn du dëgg waa Jama TV wax dëgg yàlla sama télé la dama koy seetaan chaque jour wax dëgg yàlla ñu ngi seen ginnaaw de Jama TV. il faut nga ñëw Jama TV. damay ñëw ñu toog yàq seen i wax yàq seen i wax ñun ñooy jël en masse sot la noq la loolu moom duñ ko seetaan moom waaw Jama TV kase ñu ngi seen ginnaaw waaw le télé du peuple yéen la réew mi bëgg ñu ngi fële ca néeg yi waxaam waaw loolu man maîtrise naa leen de waaw dem leen ci waañ ngeen xool saytulee